man la Cheikh Diouf directeur du stade donc fii ñu ngi ci stadium bi ci terrain basket bi booy xool terrain basket bi dañ ko décapité booy xool côté bële ñu ngi fa tuur gravats bi maanaam gas nañ ko lu mot 50 centimètres ci suuf après defaat ci latérite sëkkaat ko ak béton bu ñuul bi béton armé ba pare defaat plateforme bi defar benn système de drainage ba nga xamante ne ndox bu fi ñëw rek après dafay génn. comme bu njëkk da doon taa basketteurs yi ak handball yi amoon beaucoup de difficultés pour liggéey ci nawet bi donc bu ñu ñëwee aussi waxtaan nañ ci techniciens yi nga xamante ne mooy chinois yi aussi comprendre nañ dañ ko def ba telle sorte que lu taw bi bari ndox mi bu laalee war dafay kii soo gisee trous yi ñu ngi ko def ci plateforme bi ci biir terrain bi. donc gis nga grille de protection aussi commencé nañ ko woon génne dindi nañ ko sax d'ailleurs ñi ngi ñu denc fële denc ko parce que lépp luñ fi génne comme matériel aussi dañ koy stocké denc ko ba liggéey bi pare. ñu xam liñ fi daje ci matériel ak liñ fi génne ci matériel ak liñ fi dugal ci matériel su ko defee mu leer ci bopp ñëpp donc grille yóbbu nañ ko fële ci stade bu mag ba donc liggéey waroon na door bu yàgg mais bi contexte aussi championnat national bu Ligue Pro bi Sonacos nekk ci posture ba nga xamante ne aussi dañ ko war a jàppale ak compréhension état bi surtout le ministère des sports ak aussi nga xam ne ñoo yor liggéey bi mooy chinois yi biñ ci waxtaanee ak le président de la ligue ak le chef de service régional des sports biñ ci waxtaanee aussi trouvé nañ accord ñoom it comprendre nañ sensibilité situation bi nga xam ne tey fi la Diourbel toll. Diourbel pratiquement benn terrain lañ am bu opérationnel muy stade Ely Manel Fall Mbacké mi ngi chantier Bambey mi ngi chantier donc su fekkee tëj nañ stade Diourbel bi dañuy am problème pour terminer suñuy compétition parce que ñi ngi déroulé national 2 ñi ngi déroulé division régionale bi aussi ñi ngi déroulé Ligue 1 Pro bi. donc loolu mooy l'essentiel terrain bu mag bi aussi boo fa demee commencé nañ décapité nañ aussi piste d'athlétisme bi mu des terrain bu mag bi nga xam ne moom la ñuy joué te kooku moom xanaa après d'ici peu de temps bu championnat bi jeexee rek matchu Casa bi rek nañ commencé liggéey incha allah quoi. loolu daal moo fi am grosso modo ci li nga xamante ni chinois yi daal vraiment liggéey nañ ko fi te am nañ ci yaakaar daal parce que liñ gis ci ndorteelu liggéey bi daal dal na xel quoi liñ gis vraiment dal na xel. lii bu continuer aussi daal mën nañ gëm ne dinañ am stade ba nga xamante ne stade bu mucc ayib lay doon mucc ayib waaw chinois yi jàpp nañ ak diir parce que dañoo waxoon ne liggéey yëpp dañ koy basé wu ci liggéey bi nga xam ne moo am amitié xam nga 30 mois la mais dañ ne woon aussi stade yi nga xamante ni mooy les stades régionaux comme Lamine Gueye ak Ely Manel Fall ñoom dañ ne woon 20 mois la mais nañ ñaan yàlla aussi diir gi bañ a egg 20 mois parce que li fi nekk comme liggéey ñoom aussi nawet bi tax moo tax. ak yéex a démarré bi mais incha allah daal am nañ njort bu rafet ne 20 mois yi daal mën na yées mais ñoom pour joxe assurance daal li ñu wax mooy 20 mois daal ci la ñuy délivrer stade bi la travaux yi di jeex waaw. mais xam naa comme dafa nekk réhabilitation ndax xam naa réfection la du jar maquette quoi du jar maquette parce que amul lenn li nga xamante ne dañ koy yokk ci stade bi quoi. liñ fi fekk daal la ñuy yeesalaat projecteurs yi toiture bi sonorisation bi pelouse beeg piste d'athlétisme bi yooyu daal la ñuy defaraat quoi la ñuy defaraat. stade bu mag bi. waaw stade mag bi day stade mag bi sax door nañ ko boo demee nii di nga gis ne piste d'athlétisme mooy fi athlète doon entraîné xool nañ ko donc athlète sax gis nga fii la ñuy entraîné ci terrain annexe bi donc foofu commencé nañ ko bëggoon nañ commencé grille yi sax mais comme grille mooy aar. kaaraange la ci match yi yoon nañ ñu ko fa baal comme niñ commencé dindi fii ñu ñaan leen ñu bàyyil ñu ko fa daal ba matchu Casa bi jeex lépp daal incha allah daal bu neexee yàlla matchu Casa bi daal bu jeexee dañ gëm ne chinois yi ñoom dèjà ñëw nañ ut nañ fi ñu war a loué indi nañ matériel yi indi nañ lépp fi mu toll ni ñun ñu ngi suñu liggéey lañ def ñu ngi génne bagage yi lépp li nga xamante ne daal day xatal wala baaxul ñu ngi koy génne di ko lu baax li ñu ngi koy teg li nga xamante ne amul njëriñ aussi ñu ngi koy jox nit ñi nga xam ne soxla nañ ko ñu koy jëfandikoo comme lu mel ni ferraille yeeg yooyu daal.